yow loolu moo lay arrangé mais yàlla seetlu na ko ak Seydina Mohamed woowu ma ko kenn du ko jege mba Siteu bu bëggee di daan Siteu na nga bàyyi kàggu ku dee la kàggul bàyyi kàggul nu mu tudd sax Moustapha Siteu Moustapha Senghor defal yëfi Moustapha di am lu Moustapha di am man ni ñaar dama njéeme tungaan jooman maa la gën a doon ceddo fu man ba tey am naa ay maam yoo xam ne dañuy jël bii dama juddu fekk sama papa mu ne moom buggul affaire yu ceeb bàyyil kàggul Siteu bàyyil kàggul bàyyil kàggul pettaaw yeeg yëpp pettaaw yi su ma ko xoolee dinaa leen wax pettaaw yi Siteu takkalaal la jëru ko sangul sa garab jëru kagul mbaxane yi def nii sax moo ko gën mbaxane yi am fi kii bi di def nii moo gën foofu kagul soo bàyyee kagul nga am li nga bëgg mu am lu mu bëri. barki Seydina mais mère dañoo gis yaay signature contrat bi tamit nag ñaari mbir yi ku si nekk jokkalante nga ak sa morom ay kàddu xas-xas loo si taw wax ñu dégg ni mu waxee ak ni mu bëree tamit démb bi dafa wute gis-gis bi nan nga gisee démb biir combat bi ci géej gi ñaari mbir yi buñ waxee ci musique ba pare tamit boobu ñu wax ci sport bi. xam nga man tey sama doom nga waaye bu ñuy wax am jàkkaarloo dama xool ni sama doom nga de yow doo xool ni sa yaay laa de dañuy neexal la dañuy neexal lamb dañuy waxtaan. waaye Siteu ku bëgg Modou Lo ku bëgg Siteu rek Siteu bi ñu paree dañoo saafonte dem mais lamb noonu la dafa war a neex seetkat yi di toj naan lii day am nangam ak nangam xam nga loolu mooy neexal lamb kenn ku nekk day taxaw di xaar kii li mu wax ndax dina am wala maanaam du am ñii critiqué Siteu démb si ñu mu bëri d'accord nga ci lu mu bëri wala nga koy critiqué. non na changé bàyyi leen xel Siteu nag ci kanam Siteu bu amee ku mel ni Selbé ku koy wóor ci groupe ku di jàpp nopp bi di ko wañ bu dara jaree dóor are ni dóor ko are ne ko lii ngay def ci kattanu yàlla Siteu bàyyi leen ko xel man gis naa Siteu te xam naa ne dafa am lu mu manqué dañ koy wax lu ko neex mbër doo ko wax lu ko neex danga jàpp ci dob bi wañaar lii ngay def teg ko ci yoon mais bërim bi démb baaxul mu koy dóor rek muy daw xanaa deful box ok rokkos bi nag muy daw wala danga jël sa gaañ taxaw bu baax dara du dem lu ñëw nga bàyyi ku la rokkos nga rokkos mais ñu koy dóor muy arrière mais ñun ay tarkindaa la dañoo tekki suñuy jaaj rek mais tarkindaa laa de yoo xam nga man ngandam maa bi tarkindaa laa mais dafa juum Siteu bu déggee na woo sama numéro xam na Penda Sam na woo Penda Sam indi ko sama kër waxuma mu ànd ak kenn man rek ñu may diriger Siteu dina fi dooni champion dañ ko desee tàggat bi moo des ak ñu xoolee ñaari làmbam yëpp ci ñi la amee defet déggoon ma la wax Lac de Guiers sax ci la tane ndax reyante la sax Lac de Guiers moo doon rasu bi daw mais bii moom wax dëgg yàlla bu koy rokkos muy arrière bu Modou Lo loolu saako yi bu ko dóoree day daal une benn question la ko bëggoon posé Tata muy danga am loo waxoon da ngay après làmb avant làmb ji coow dina bari après làmb ji coow dina bari mais dafa mel ni coow yi mu ngi nekk pour jamono ji ndax Modou Lo mi ngi fekk victoire am partielle waaye gis nañ tam jàmm gën ñoom nee nañ maanaam jël amul 4 appui bi dafa leer ba tax ñoom jamono ji ñu ngi feet waaw xam nga ñoom dafa am lu ñu bëggoon gisoo démb li Siteu def jël couronne bi teg ci bopp bi naan sama yaay nee na naa ko indi affaire xale la rek ñoom leen bàyyi ñu bëggee tamit parce que dem yaakaaroon ne sëriñ boo dem toog mu ne da ngay am couronne sëriñ bu ñu dem mu ne yaay toog ci chaise bi yëkkati li nga am yëpp jox ko jox la butéel jox la sunguf jox la xaaw nga def yëpp ñëw mu mujjee coow
non bàyyi leen ñu bëggal seen xol démb. mais lépp rëbb Modou Lo bi démb. waaw parce que ñoom jàpp na chute lañ ko jàppee. déggoo li ma la wax Siteu moo njëkk def kat déggoo li ma man damaa gis Siteu bu dëpp te làmb ji ñëwagul man Modou Lo mayu ma ceeb Siteu joxuma ceeb sama ñaq laay dunde doon taalibe Sëñ Bamba maa mën a jur Siteu maa mag Modou Lo xaw ma kër Modou Lo xaw ma kër Siteu bu dul kër Balla Gaye xaw ma ko ci mbër te Balla Gaye man may jinne Balla Gaye damaa bokk ci Balla Gaye ci biir man bu ma bàyyee Balla Gaye ñaata at ma dem retourné ma ak Balla Gaye bi may ànd ak Balla Gaye musul am defe bi ma ko teree yónni nit ne bu mu ko def bi mu ko defee la am te ba ma demaatee këram ñëw sama kër fanaan gis naa lañ ko def parce que c'est mon fils mbër yëpp samay doom la mais Siteu fu mu tëdd lëndëm la moo waral coow këriñ bi ñuy kukk la dëpp man moo waral ñi laam-laamee waa jàmm gën. xam nga jàmm gën nañ leen bàyyi ñu feetu ay xale lañ ñoom loolu la ñu bëggoon non xam nga man tey bu doon feetu man mi nga xam ne wax naa bien avant lamb ci tey man maay feetu ndax yàlla may na man ndam bu rëy bu benn seetkat amu fi benn seetkat bu fi décortiqué ni ma ko décortiqué wala sëriñ du dëgg man damaa décortiqué ba dina am problème fii mu loolu dina dagg Siteu dina dëpp Siteu dafa jaaxaan wala dafa dëpp dafa dëpp kon maanaam man maa waroon a feetu mais yàlla moo ne laa tamshu fil ardi marahan lu dul jàpp julli wax alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex du ma ko def ñeneen ñi xam ne seetkat bu mag baa ngi nii nee naa leen bu ngeen ma rakkaajuloo làmb ji combat petit ba combat grand dama koy wax Iba Kane xam na may kan barke laa ilaaha illa laaj leen Iba Kane dëgg kan mooy Selbé Ndom bu la neexee nga invité fii Iba Kane nga ñëw yàgg maam aale ngeen toog ak Aïcha Iba Kane wax leen kan mooy Selbé laaj leen ka orom réeroon mu woom man fàtte woon naa ko sax moom ak fàtte la billaahi wallahi tallaahi dama ma seet yàlla bu ma gisee ndëg Seydina lan moom wax ne Modou Lo daa mujjee am doom bu góor yaa ma ko wax wala keneen ak keneen kenn waxuma ko mais sama pétaaw yi ma ko wax lii nga xam ne moos yow looy xaar si jabar booy xaar maa ngi seet gis nga ba dee am nga benn boo xam ne yéen ñaar tolloo woo leen taxawaay moomu sut moom lay sutu fu mu koy jaare xanaa koy gën laa yaatu la ñuy wax mais démb gis nga ni carrément jàpp nañu Modou Lo ci mystique bu baax jàpp nañu buñ ko biñ jullee timis ba pare buñ ko jàppale wuloon bu baax timis laa saraxe mbu timis laa teg samay bagaas doo xam ne duma ko wax xeexuma kenn nag damay bëgg li ma wax am moo tax mais génne sama saraxi bopp man pour am ndam xeexuma kenn mais il faut man su ma waxee ndax tey jii yéen journalistes yi yéen a gën a garaaw genre du tëmbal gii dañ naan la meer dem na waar de yaa ko waxoon génnee xam nga caméra boobu may ne ak yow mi da ngeen naa dee meer xam nga yow di nga rus sax da ngeen naa xam nañ ko sutura mais am na ñoo xam ne duñ ma sutura noonu la noonu dong la man damay def loo xam ne damay am ndam pour nit ñi man maa woo ci 77 744 39 18 boobu ak 737 67 46 boobu nga nekk États-Unis mën na la $300 wala $400 nga dugal ma am sama ceeb sama ko bu nit di def sax koñ bii ma dëkk ma yëkkati kenn ku ci nekk kilo yàpp 4000 ma yëkkati jox la nga toggal sa njaboot su ma amee ay saako ceeb def noonu ndax jamono neexul man looloo tax ma dugal ay numéro téléphone pour mën a am lu ma dunde ak sama njaboot ndax rus naa taxaw buntu kër Iliman Lam na ko moom frère rus naa taxaw feneen ak feneen